Dove bomba coma setta, si le motoru rap gazen bi coma setta. Animator ab nere nyusu mama senta. Nata old school dan le coma de umma di jotay omaj. Yo kewo godi coma ndaysa. Album bi lambu nopi chi coma sessa. O papu nere mo fizi se normal nes ba se normal kaypa. Se normal ndax dama defay cicatrice. Est ce que France ne bañe jox Zidane 10 cicatrice. Manam dama djel artiste yu gëna maxi ben at ma defen ay archive. Malen munte yena ko gëna xam billahi. Sa la belle fi gëna ñere til. Te ñata de mo bëgg réré dik né len dip ñu len tilé dañu réré mbir classe du jonne cimetière kay église fe gess ni ga ragal yalla moy mé fit nga fen rek di am la jëm wax sama etni est ce que borom tour bé mé jaal cdi même jési munu ma jaxass ak jésus do am dara ni candidat pc kon bu express yo man ni kan nga do mc di comme messi mom yene yi du comme ti ba do mbé ki no bama def ko domestique do ray ki no bokku ni sa pointi jugel fi kama te bu ma def si tarn bej la ba ci lexu a tourer na sa suné et deug sama parfumé xat bu dégg do